woo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que nag bii partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi teew fii ak ñi teew ànd ak ñun ci seeni xel ak seen xol xarala gi boole na bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaara noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte ci àndaat ak yéen jataay bi muy jataayu xam-xam ñu ñëwoon tey amoon yéene waxtaan ci lu am solo ci àdduna rawatina ci ab jullit rawatina ci yoonu murit muy ay teggin ak solo si mu am ay teggin ak solo si mu am ci yoonu Sëriñ Tuuba yoonu murit waaye man damay wax ni solo si mu am ci àdduna bépp rawatina ci ab jullit rawatina ci ab murit waaw noonu lañ koy mën a tudde ndax murit mooy jullit bu dolliku bu dolli lu bare bare bu jàll murit mooy jullit boo xam ni dara ñoru ko lu dul ngërëmul yàlla kon kooku luñ ni ñor na ci jullit yépp moom mi nga xam ni bàyyi na bëgg-bëggi boppam bàyyi jëme boppam bàyyi lépp lu dul ngërëmul yàlla kooku la gën a te ñor ci moom ndax ngërëmul yàlla mooy li gën a kawe ci lu nit war a sax suñu borom moo jox ci alxuraan ni wa ridwaanu minallaahi akbar jëmm ji nga xam nag dafa jóg dëgmal lool yi muy ngërëmul yàlla lool yi kooku la ñuy wooye ab murit te suñu borom saxal ci alxuraan di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fexeel ba ñooñi bu leen dàq bu leen dàq wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha ni ko mbooloo moom nga xam ne dañuy jaamu seen borom ci suba yi ak ci ngoon yi te bëgguñu ci lu dul ngërëmam fexeel ba bu leen dàqu ci say jataay waaye dolliwaate ni ko del muñ sax ci di jataayoo ak ñoom wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha ni ko na nga téye sax sa bopp na nga muñ ngir di jataayoo ak ñoo ñi nga xam ni dañoo sax ci jaamukaayu yàlla yi guddi suba ak ngoon te bëgguñu lu dul ngërëmul yàlla kon buñ waxee solo si ab yar solo si ay teggin am ci yoonu murid damay wax ni solo si ab yar am ci nit rawatina ab jullit rawatina ab murid te ab murid bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa jóg dëgg mën ngërëmul yàlla kon li ma jublu rek mooy ak murid bu ñu ko waxee tekkiwut rek askanoo ci kuréel sàngam mbaa kuréel sàngam waaye li muy tekki mooy jullit di dëgg bu caaxaanu ci lim nekk
kon xaqiiqa la bu sax ci alxuraan waaye da di Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee dafa yeesal bëgg ngërëmul yàlla ci xoli nit ñi ña ko jëkk a nangu topp si ko ñu di leen wooye ay murit kon li tax mu doon alam ci ñoom mooy dafa yeesal bëgg ngërëmul yàlla ci xoli nit ñi ña ko jëkk a wuy si ñu di leen wooye ay murit noonu rek la demee kon murit mooy jullit bi nga xam ne ku dëggu la fi imaanihi dëggu fi islaamihi dëggu yëpp fi ihsaanihi boole ñetti martaba yëpp dara ñoratu ko lu dul ngërëmul yàlla doog a mën a doon ab murit moo tax sëriñ bi tuddewu ko rek taalibe boppam ni mooy murit waaye kay wut ngërëmul yàlla ak fu mu ko mën di wuti ab murit la ko sëriñ bi tudde moo tax mu ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida wérte wu mu doon rek dana yóbbu taalibe gi dana yóbbu murid bi ci péeb yàlla sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan hada sawa kon tuddewul rek ab taalibe muy ab murid waaye képp ku jóg di wut ngërëmul yàlla ak foo ko mën a wute sëriñ bi moom ab murid la la tudde kon moo tax ma ne loolu ma sàmba moomu ku ma dem ak moom waaye da di ak umpule mooy yóbbu nit ñi ci bu ñu ko waxee am ku fëgg dënnam ni man mi la ñuy wax mbaa bu ñu ko waxee am ku jël ay dàllam jóg dem ni wax ni boolewuñu ci ma ne loolu ak umpule moo koy def ñaar kon teggin yooyu ñuy waxtaane ci li ëpp solo ci dundub murit la bokk waaye nag du luñ moomale benn kuréel rek ni ñoo ci war a dox ña ci des bokkuñ ci dafa doon loo xam ni dañu koy séddoo ñépp ko bokk yonente yi ñooy ñi jëkk a jëfandikoo teggin yooyu seen diggante ak seen borom jëfandikoo ko seen diggante ak nit ñi waaye ngir ñu xam solo si mu am moom teggin yooyu solo si mu am ci dundu nit ñëpp rawatina ci dundu jullit yi rawatina ci dundu ab murit ngir ñu xam solo si dañuy xam dëgg yi ay teggin mooy lan lay teggin arab moo koy tuddee al adab ci cosaanu làkku arab li mu daan tekki mooy woote ay bernde teg ay ñam woo nit ñi ñu wuy si ngir ñam woowu loolu lañu daan tuddee ay adab ñun ñoo koy tuddee teggi woote boobu nag bépp yiw buy jariñ leen ñi ci àdduna mbaa mu di leen jariñ ci àllaaxira képp ku ko woote rek woote boobu la ñuy tuddee woote al adab muy ay teggin boroom xam-xam yi ci maanaam istilaahi yu mi ñoom dañuy wax ne am na ci ñetti xamle yuñ xamle ne lii mooy al adab ci ñun boo defee dinaa ci andi ñett yi ci ëpp solo rek ibnu xajar al asqalaani dafa wax ne al adab mooy jëfandikoo lépp lu yàlla di sant ci wax mbaa jëf lépp loo xam ne neex na yàlla moo xam wax la moo xam jëf la rek loolu dugg na ci biir cadre ay teggin am ku ñuy wax ibnu xayyim al-jawziyya moom dafa wax ne al adab mooy dajale mboolem jikko yu baax kon day mel ni li tax ma ni mënta ñàkk ci waxuma la dundu jullit waaye jëmmi nit ñi ci seen jëm bopp rek ñoo ko soxla mooy ni jikko yu baax yépp rek la ay teggin di tekki kon ku ne xam na solo su jikko yooyu am ci islaam kon war na ci jullit bu ne mu takkoo ak teggin yooyu te islaam soññ nit ki
ci mu fonk teggin yooyu diggante mu boppam jëmmi boppam fonk ko ci ak njabootam na ci taxaw ci ak njabootam taxaw ci ay soxnaam ak i doomam ak ñi ay timam li suñu borom wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara loolu suñu borom moo ko digle ci alquran fegal sa bopp ak sa njaboot ci sawara nag tekkiwul lu dul yar sa bopp yar sa njaboot ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la yàlla yónni woon yonent yi yar sa bopp yar sa njaboot ci jikko yu baax yi moo tax mooy fekk gi suñu borom di wax foofu yi mu mel ni fegal sa bopp fegal sa njaboot sawara ci ñetti yoon yi lay jaar jàngale ak yare ak di fàttalee foo toll jàngale ak yare ak di fàttalee foo toll loolu la suñu borom nettali ci alxuraan te suñu maam Ibrahima ñaanal ko ko rabbana wabaas fihim rasulan minhum dañu woon yàlla na nga ñuy ebal fii ab yonente bu bokk ci ñoom yatlu alayhim ayatik mu leen di jàngal say aaya say kiimaan bu ñu waxee al ayat ni al ayatul qur'aniya ni aaya alquran ni nit di settantale aaya alquran ngir xamee ci ne yàlla rek ay buur noonu la nit di settantale al ayatul kawniya te mooy bindee fi yàlla yi noonu la nit di settantale ngir déggee ci ne yàlla rek ay buur moo tax yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba mu di leen jàngal téere bi wa yuzakkihim mu di leen defar tazkiya mooy defar nit ki tarbiya ko waajal kon ñett yooyu mooy yoon wi nga xam ni ci la ñuy jaar ngir defar nit ki ba mu am melokaan yu suñu borom gërëm mooy jàngale ak di fàttalee ak di ci yar nit ki doomu aadama suñu borom daf ko bind ci ak réer bi nit di ñëw ci àdduna andiw tomb xam-xam kon mënta ñàkk ñu jàngal waaye suñu borom bindee doomu aadama fàtte mënta ñàkk ñu di ko fàttali gu téppale suñu borom bindee nit it li nga koy jàngal loo ko mën a wax boo ko won ko misaal mu gis ko bootul du ko mën a dégg moo indi yar tekkiwul dara lu dul jàngal la ni ñuy jëfee li nga doon wax nga xam ne fokk nit day jiitu di ko jëf ngay gis te yar boobu yi moom la sëriñ bi tënk ci ñaari dërëm defar nit ki ba li suñu borom bëgg ci moom ci ay jikko mën a nekk ci moom ci ñaari tomb la ko sëriñ bi tënk benn mu tudde ko at taxliya bi ci des mu tuddee ko at taxliya at taxliya tekkiwul lu dul raxas ndab li ba mu set ak taxliya tekkiwul lu dul ginnaaw boo raxasee ndab li nga def ci li nga ci war a def kon sëriñ bi ci ñaar yooyu la tënk moom ni ñuy defaree nit ki fokk mu rékki ko te mooy ñu raxas ko ba mu set ci lu dul noonu doog a fab nag la ñu ci bëgg a def ci lu set def ko ci biir ak taxliya wa taxliya kon defar nit ki mi ngi tàmbalee ci nga fexe ba jikko yu bon yi nga dindi ko ci moom bu noppee nag nga doog a fab jikko yu baax nga sotti ko ci biir loolu it liñ war a jikko yi nga xam dañ cee war a raxas ndabul nit ki ba mu set ñu dootaa def lu baax moom lay tuddee ar-razaa'il ay bon bon yu nekk ci nit nga xam dafa taq ko bon bon yooyu it mu seddale ko ñaari xaaj am na ci yoo xam dafa feeñ ñu war koo xeex mu deñ am ci boo xam dafa nekk ci biir waaye am na yoon yu ñuy jaar moom itam ngir xeex ak moom mu deñ ar-rasaa'il la koy tuddee mënta ñàkk ñu raxas ko ci nit ki ba mu set ñu doon koo takkaayale al fadaa'il te mooy nañu raxas ndab li ba mu setee ñu doog a fab nag la ñu ciy def te mooy ngëneel yi dugal ko caa mën a def
li ëpp solo ci fadaa'il yi te mooy gëne yi nga xamante ne ginnaaw bu nit ki dindi ko ci jikko yu bon yi ba noppi moom la war a takkaayoo la ci ëpp solo moom la ahlu tasawuf di jàngale ci tomb yi ñu tuddee maqaamaatul yaqin jàngal nit ki mu tuub dellu ci yàlla nan lay tuub jàngal nit ki ak muñ jàngal nit ki sant jàngal nit ki ragal yàlla jàngal nit ki yaakaar jàngal nit ki muy dëddu àdduna juróom-ñeenti tomb yu ëpp solo ci liñ soxla ci ndab li moom la ahlu tasawuf tudde maqaamaatul yaqin booy fee buñ ko jàngalee nit ki ba ca yemukaay tam am yoon wu ñuy jaar ngir jàngal ko buñ demee ba ci yemukaay la mu koy indil ci ay jeexit li mu koy indil ci ay effet ci jëmmi boppam nag muy melokaan wu mu war a mel digganteem ak nit ñi ak melokaan wu mu war a mel digganteem ak yàlla loolee la ñu tuddee al adab loolee mooy ay teggin ci moo tax ñuy wax ay teggin ginnaaw bu nit ki jaaree ci yoon wi mu war a jaar ñu raxas ko ba mu set mu mucc ci jëw ak kan ak rambaaj ak ya ci aju léegi mucc ci rëy ak njëstal ak xeeb nit ñi ak yéem boppam ak ya ci aju ñu takkaayal ko nga ne lii ma doon tudd te mooy bu tàmbalee ci tuub muñ sant ragal yàlla yaakaar dëddu àdduna ak ya ci aju ginnaaw bu yooyu yëpp amee jeexit ja muy def ci nit ki jeexit jooju la ñuy tuddee al adab muy indi teggin yooyu bu ko defee nag day feeñ ci nit ki ginnaaw bu ñu ko defaree ba xam ne defaru na dana feeñ ci ni muy jëflante ak boromam dana feeñ it ci ni muy jëflante ak i moroomam te jëmmi teggin yooyu nag nga xamante ni ginnaaw bu nit ki jaaree ci julli yu bari yaag woor yaag sikkar yaag defaru bañ ne defaru na ba teggin yooyu ñëw nag teggin yooyu la Sëriñ Tuubaa wax ne mooy li mën a eggale nit ki ci yàlla teggin yooyu képp mooy liy jàpp nag ci loxol doomu aadama bi pour yóbbu ko ci yàlla mooy jàpp it ci loxol nit ki ngir dugal ko aljana waaye yam doon def yëpp li fekk amagul melokaan yii ñu soxla ci moom jàllegut kon julli yu bari ak koor yu bari ak sikar su bari lañu ci jublu mooy defar nit ki ngir mu am jikko ju baax ngir mu am ay teggin digganteem ak boromam am ay teggin digganteem ak i morom moo tax suñu borom wax ci alquran ni inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar waaye nag li feeg nit ki bon yooyu suñu borom bëgg mu daj ci moom dañu gut julli gi muy julli nangooguñ ko comme ak julli gul daal lay tege kon loolu mu waral teggin yooyu nga xam ne moo ginnaaw bu nit ki soree lool ci ak jaamu yàlla xóot ci lool résultat ba mu koy jox mooy mu am ab yar bu mën a jëflante ak boroomam am ay teggin yu mën a jëflante ak i moroomam te loolu yi sëriñ bi wax ne mooy liy jàpp ci loxol nit ki di ko yóbbu ci yàlla mooy liy jàpp ci loxol nit ki di ko tàbbal aljana moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe moom ab yar am na fu mu wax ne at-turuqul muusilatu ila allahi taala ala adadi anfaasi alxalaayiq wa aqrabuha ila allahi al adabul mardiyu dafa wax ni yoon yi eggale nit ci yàlla yoon yi mën a eggale nit ci yàlla toll na ni nooy mbindeef toll na ni nooy mbindeef waxul sax ne toll na ni mbindeef waaye toll na ni nooy mbindeef daani waaye bi ci gën a jege yàlla mooy ay teggin yu ñu gën a daal ni at tasawufu kulluhu adab at tasawufu kulluhu adab moo tax daan wax ni moom sëriñ bi daan wax ni kër gi yar bi kër gi yar bi ku ko yóbbu nga lépp waaye ku ko fi bàyyi nit nag yóbbu wa dara at tasawufu kulluhu adab sëriñ bi ni kër gi yar bi ku ko yóbbu nga lépp waaye ku ko fi bàyyi nit yóbbu ko dara mu ñor leen maa ngi jàng bay yu sëriñ bay jaxase defal la sëñ Abdou Lahad ñu wax dafa demoon mu di ko soññi ci yar boobu teggin yooyu mu àndal ni ko Abdul Ahad yal na saw fan gudd mbàkke nga wér te
te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu yàlla bu wér farlul tiwi yàlla na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ciw ayakum ndog sax ci jëf lu la war toppal sama Mustafa bul génn yow ndigalam ngir mag mu mat mag la mat ñëpp sëriñ te du war yar bii nga am yor ko biir ak bitti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa bàyyi gën ñëpp tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar sa bàyyi gën ñëpp ab yar ngir dalay jox ab yar ba ngay am ab yar te doo mos yar yu yëkkati yar di teg nit waaye moo gën nit ñay teg nitub yar a kay jànne ka yeew a ka lor am na foo xam dafa wax ni amub yaree tax ñu xëy fab nit ñi teg ca kaw ñàkkub yaree tax ñu teg nit ca kaw di ko caw mu mel ni kon loolu yi sëriñ bi wax mooy kër bi yar bi ku ko yóbbu nga lépp ku fi bàyyi it yóbbuwoo dara sëriñ bi jox ko itte loolu wax na ne xam-xam lu bari bu àndut yar ay coono rek lay indi nit ki ak i lor fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taadi wax na ne xam-xam lu mu bari bu àndut yar dafay yóbbu nit ki ci ay lor ak i coono rek waxit ne ab yar bu ko nit xase am dana nëbbu bu fekkee ne dafa réer yar bi dana ko nëbbal réer bu fekkoon dafa bokkoon ci askan wu ñu daan xeeb boo amee ab yar loolee yar bi dana ko nëbb mooy xamdan liman jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xubha nasabi ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV askan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor